وتسليم على ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08. Oustaz fan yi réew mi polémique dugg na fi ci diggante ñii jullit bañ a offensé beneen kii diine ñii jullit ak ñi dul jullit ndax deewu benn acteur boo xam ni du jullit waaye koo xam ni sénégalais yi ku nu bëggoon la wax fa dëgg yàlla waaye mu mel na seen cofeel dem na ci ba nu ñaanal ko njéggal suñu borom ci ñi jullit ñi waaye loolu indi polémique ñu ni jullit dana du ñaanal ku dul jullit wala dana ko ñaanal yow lan moo ciy sa loolu jarul polémique parce que itam diini bi nga nekk day dellu ca tarixa ba nga ma doon laaj rek diini bi nga nekk da nga ci bala nga ciy dugg da ngay xam faarifoo nii xabla an taabudoo nii fa in lam taarifoo nii fa kay fa taabudoon xam leen ma doog maa jaam bu ngeen ma xamul da ngeen di saboté rek du ngeen def dara lu kenn xam diini bi boo ciy dugg da ngay fexee xam lan la diini bi santaane ak lu mu tere lum la may ak lum la mayul soo xamee yooyu ba pare nag nga doog a mën a koo pratiquer waaye yow xamoo ko ba pare di dugg di def di kenn xamul loolu mooy problème bi diine daal li mu bëgg mooy bala ngaa dugg daal xamal li mu la sant ak li mu la tere voilà loolu moo solo li nga tey bu fekkoon xam nañ ko coow du am waaye bu ñu ko xamul coow dina am. mais ak loo am cofeel ci moom dafa ñaan loolu daal laa wax. léegi tey bu ñu xamee am ñu bare wax ko dëgg yàlla xamuñu diine bi xëy na tey ba tax na am na ñoo xam ni dem nañ ba jàpp ni man rek am na ku ma ci waxoon mun na diine foofu moom dafaa juum. ñu dafaa juum waaye moom bu diine juumee moom daa juutu moom dafa juutu moom mi la wax loolu parce que diine yëpp buñ bokkee juum moom dafa juutu. dafa juutu bu baax parce que diini du juum lu alquran indi ngeen ne dañoo juum yow da ngaa juutu te boo demee sax amul diini ki la wax loolu amul diini waaw ki la ko wax amul diini maa la ko wax bu amoon diini du ko wax jamais diini dafa juum lu la ko wax dafa juutu moom ci boppam waaw diini du juum mukk xanaa dafay def kay loolu jubluwul loolu jubluwul nga wax waaye diine moom du juum diine moom du juum waaw léegi xëy na nag moo wax loo xam ne arrangé wu la bu la arrangé wul nag nga waxee ko neneen wala nga defee ko neneen waaye diine du juum jamais waaw mukk ci àdduna. léegi tey kon loolu dégg naa nga ni lu alxuraan saxal la ni jullit du ñaanal ko du jullit. dégg nga sama gémmiñ ko dégg moom lay laaj rek. kon sama déggin man. waaw kay da nga naan sama xam nga loolu lépp alxuraan indi na ko. moo tax ma ne la bala ngaa dugg ci diine da ngay xam li nga xam ne moom la diine yi santaane ak li mu tere. nga doog a dugg diine waaye boo duggee ci diine te xamoo lu mu santaane lu mu tere yéen lay indi waaw. alquran moo ko wax Ibrahim ba muy ñaanal baayam yàlla def ko ne waroo koo ñaanal waaw ndax bokkul ci sa diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy ñaanal baayam yàlla def ko ne yaa ngi def erreur nag waroo koo ñaanal ndax bokku leen diine koo xam ne bu ñaanee mu nangu warul ñaanal ku bokkul ci diine waaye koo xam ne boo ñaanee ak falaa rek lay doon dem ñaan yoo xam ne gëmoo ci dara loolu jarul xuloo sama diine daal li bëgg ko jarul xuloo sama diine lii la bëgg jarul xuloo waaye na fekk tam ngay pratiquer diine yi na ngay pratiquer diine di ko jëfee ni ñu ko santaane voilà waaye nag bul ne rek sama diine lii la bëgg xam nga gars yi dañuy xuloo ci luñ xamul tariixa yeeg
diine yi yëpp dañuy xuloo luñ xamul rek waaye lépp sawar la rek waaye boo xamee li nga xam ne sa diine moom la sant doo ko xuloo loolu yàlla ko wax ci alxuraan waaw léegi luñ ci bëggati xanaa ñun duñu weddi waxi yàlla kay di topp waxu nit déedéet waxu yàlla duñ ko weddi mukk di topp waxu nit waaw waxu yàlla la ñuy topp dañu ne ñee nañ ko ñaanal ci seen diini ñii itam nañ yem ci seen diini bañ cee dugg voilà koo bokkal diine ñaanal koo bokkal diine ñaanal koo bokkul diine nga maandu ci moom voilà. mënees na ko jaale ci rob bi. man ngaa dem ca rob ba man nga koo jaale man ngaa lépp mën ko def waaye nag doo dem di ko ñaanal waaw ñee ñoom am nañ seen façon. nañ ko defal nga fekkee ko. waaw bu la neexee nga fekk ko waaye nag kanta ngay jëlaat ay ñaan ak yooyu di ko def ci moom déedéet. kon mu mel na Oustaz ayca mu mel na polémique boobu day ñëw saa su ne rawatina ci mariage yi sax mariage yi nga xam ni ki nga bëgg du doon jullit yow jullit gi surtout bu fekkee jullit bu jigéen la tey lan la ko ci bu waree see ki nga xam ni du jullit. xam nga diine yëpp yam lislaam buñ ne la bokkaale bépp jigéen bu ci nekk bokkaale yàlla jullitu la takk ci biir lislaam waaw boo bokkaale yàlla kenn du la takk wala tunkihul mushrikaat yàlla nee na bu leen takk way bokkaale yi bu dee catholique bi doo ko takk ñoom dañu am ñetti xaaj daa am ñu wax ne Isa doomu yàlla ñu ne Isa yàlla la ñu ne Isa jaamu yàlla la mais du doomam du yàlla ñooñu dagan na nga takk leen waaye noo leen di xam ne boo bokk ci ñoom noo leen di xàmme bu la ndaw si nag ne man jaamu yàlla rek laa ko jàppe na baax na loolu la boo déggee catholique mën nañ koo takk ci charte boobu la ñett la ñu xaaj bii dañ ne Aysa yàlla la xaaj bee ne Aysa doomu yàlla xaaj bii ne Aysa jaamu yàlla la ñu ne jaamu yàlla nag ñu ni ñun lislaam mën nañoo takk ci ñu ne jaamu yàlla dagan na waaye ñu ne doomu yàlla sax ñu ko takk parce que ñoom dañoo bokkaale kon ñu itam duñ takk kuy bokkaale waaw loolu rek la jafewul a dégg jafewul a xam waaw bu dee ci jul lislaam bi doomu yàlla boo ni yonent yàlla Muhammad doomu yàlla duñ la takk soo ne yàlla duñ la takk soo ne jaamu yàlla nag abduhu wa rasuluhu ñu takk kooku dana dagan ñu takk la su dee ci diine Aysa Moussa boo ni Moussa doomu yàlla wala nga ne jaamu yàlla wala nga ne yàlla la boo ci wax budul jaamu yàlla rek duñ ko takk waaw xam nga ñoom ñu ne Uzayru ibnullah ñu ne Uzayru yàllaa ko jur malaaka yi ñoom itam xattal be ko ci àll ba ne almalaykatu banaatullaahi arab yi ñoom loolu la ñuy wax nee nañ malaaka yi ay doomu jigéen yàlla lañ waaw loolu loo ci man ay dof lañu rek dof buy waxe loo ci man ba nga koy bàyyi mu dof rek waaw loolu moo ci nekk waaye nit ñi nekk ñi koy weddeeg saxal dañ dul xam fu ñuy jaarale seen wax lii rek la bu dee ci lislaam bi boo ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla la yow xeet woowu dootuñ takk ci yow parce que mushrik ngeen da ngeen naa bu wutal yàlla nawle donte ay jullit ngeen woote waaw donte ay jullit ngeen woote su ngeen ne yàlla la dootuñ leen takk donte jullit ngeen woote su ngeen ne jaamu abduhu wa rasuluhu jaamam la ndawam la ale mën nañoo takk ci yéen ñëpp waaw waaye gars yi dañ ko tënk boobu ñu ko tënk nag day métti ci xolu ñeneen waaw waaye boo ko tënkee ñëpp xam ne lii la mu jeex waaw léegi tey dañuy gis ñi nga xam ne duñu jullit ci góor ñi di ñëw di takk ñun ñii jullit ci ñun jigéen ñi boobaa tamit lan mooy kii bi jullit comme ki nga xam ne du jullit góor di takk jullit bu jigéen wala boobu dagg mu benn non ñun daal mën nañoo takk ci ñoom ñi ciy jigéen mën nañoo takk ci ñoom ci charte yi ma la wax nag laa xam nga jabar gars yi nañ seetaan bi
jabar dafa am ay conditions yu wér dañ ne la bala ngaa takk jabar ne yii am góor gi balaa takk jabar ne yii am yooyu na daje waaye bu fekkee ne lépp dajul nga gis benn jigéen rek nga takk nga woy dafa rafet man moo ma ci duwal nangam loolu du jabar da ngay takk koo xam ni xam nga yow góor gi dañ ne la bala ngaa takk jabar na nga am wa na ki suusa waaw wat un bu njëkk bi mooy laal na nga mën na nga nekk góor waaye bu la wóoree ni doo góor boo takkee da ngay weeru jabar wàcc na la nuun gi mooy nafaxatun góor nga am man dépense waaw bu dugg de kusuwatun nga am koddaay bu dugg de saddaax nga am can alal jiñ lay laaj bul duggagum de sukk naa nga am boo ko takkee nga yóbbu ko sa kër mu jeex moo tax Cheikh Mali takkagul jabar waaw ak El Hadj mi nakk si sa bi de waaw gi de moom mat na moom waaw gi daal moom mat na ak ay dëgg waaw gi mat na di ñii waaw gi ñëw ak marié yam de léegi macha allah tey léegi bu fekkee ki dafa nekk kii du jullit ñu ni ko boo tuubul duñ la ko may mu tuub ñu may ko mu tub bi day tas sëy bañ a tub bi gannaaw moom bu tuubul luñ ko may kay mu tuub rek buñ kiyee mu tub bi gis nga loolu du tax ñu may la jabar tuub nit ki da koy seet mu neex ko yonent bi neex ko yàlla neex ko mu xool ni diini bii moo ma gënal nga daal dugg ci lislaam waaye du jigéen du dugal nit ci lislaam jigéen kese itam du dugal nit ci lislaam ndaw si bëgg naa ko ñu ne boo jul duñ la ko may ma dem nekk jullit ñu may ma ko ma dugg ci rek fase ko danga koy fase kay parce que gëmuloo lislaam tuub li koy waral da ngay bëgg lislaam bi bëgg yonent bi nga gëstu ko ba gis ci lu leer ci yow nga dugg ci loo ca am nag lew na la boo ca amee jabar lew na la loo ca am rek lew na la boo ci duggee waaye nag du nuy gars yi dañoo yombal mbir yoom ëpp ku man daal sama jabar duma ko may ko tuubul man tuub naa nga tuubal tiru pratique yi tuub goo xam doo julli moo julli bu dul julli yam julli boo nekk si diine si du julli nit ñu bëri duñ julli duñ julli ñu bëree ngi ci diine ji di duñ julli waaw léegi kon bu tuubee dañuy nangu jabar bu tubbee kay dañ koy dindi bañ a dindi bu tubbee ñu dindi ko bu tuubee daal baax na bu tubbee ñu dindi ko waaye dama ne la tuub pour jigéen moo jaaduwul d'accord tuub pour jigéen moo jaadul waaw. léegi tey kii dafa nekk du jullit waaye ci diine gi mu ne maanaam day jaay sàngara ñoom seen diine daganal na sàngara moom ci la amee alal gi mu bëgg a tuub nekk jullit alal gi bu tuubee l'islam da koy daganal wala du dagan. alal ji kay da koy dagan parce que l'islam du nangu alal ji bu ko nangoo fu mu koy jëm l'islam du nangu alal ji gannaaw tuub na. alalam lew na ko waaw mbaaxul bële ba mu koy def booba alal ji lewu ko waaye diini jëm nekk nangu na ko diini bi mu nekk yahuud la wala nasaraan la wala chrétien la wala jullit la diini bi nangu na ne jaayal sàngara nga di ko jaay léegi boo koy jaay di ko jaay ba mu yàgg nga ne man mii li ma nekk daal dina jaaduwul man daal naa tuub nga tuub dugg ci lislaam ba nga alal ja nga amoon fële leew na la da lay leew fii parce que ba nga duggee ci ba nga nekkee fële leewoon na la yow waaw ndax sa diine nangu na ko waaye bi nga ñëwee ci lislaam bi sa diine du la ko may kon da ngay tuub ba boole alal jéeg lépp jël boo tuubee rek yaa moom sa alal leew na la boo tuubul nag yaa xam
وتسليم على ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08